waa asalaamaaleykum Père Suluxu ñoo ngi siyaar. yal na yàlla nangu siyaar booy. allahuma amin. waa Père gis nañu ne liñ doon xaar ay weer léegi ay waxtoo ci des yow nooy préparé tamxarit bi ak Kounkandé. waa comme tous les sénégalais rek booy di xaar mu xar géej gi ñu taal suñu oto dem Belgique yow Belgique lay doon. waa Père gis nañu nga sol say dàll montante ak sa benn toqal bu ndaw nii. boy un peu de respect waay sama toqal bi moom ak sa baay de. waaw ñoo ngi jégalu Père léegi li nga sol nii pour lan la. non boy sama équipement nawet laa génnee nii de xam nga ñun nawet banlieue dañuy xuus quoi moo tax ma may la ay dàll crocodile plus caleçon xuuxal jeeg mais nag boy kii moom lay yéegal jour tam xarit de su Kounkandé xaree géej gi kii laay duggee Belgique de boy Standard de Liège. kon Père yow gëm nga ni Kounkandé day xar géej gi. ah bañ a ka du moo ko waxoon wala waxu ko. waaw moo ko waxoon moom. ba mu koy wax ku ko sexal suukar. kenn. ku ko sexal lem. kenn. waaw kay kenn sexalu ko kaani kenn sexalu ko Dakar moom ci boppam moo waane boppam ne dina ko xar wala ñu def ko lu bon laa la wax. mais Père nag soyons sérieux quoi Kounkandé xam nga ni mënul xar géej gi waay. booy kunku dina xar géej gi de su ma la ko waxee rek bi yow nga gëm ma. Père kuy kunku. mais booy Kounkandé mooy kunku. kunku dina xar géej gi de par force laa la wax. Pulo luy na bis ba pare kon bi yëpp joxe nañ ku nekk 50 000 tam xarit la ñuy xaar kunku xar géej gi ñu tegu si yoon bi. waa kon yéen ban yoon ngeen di jaar noonu. booy ñun océan Atlantique la ñuy jaaree bëtu mur de Berlin fële océan Indien naan fa ataaya soog ne curux Europe. amee booy yow looy rek. non dara dama xam ne Dakar gii doo ko génn rek. booy xam yow da nga soof waay waa coupé émission bi waxatuma da ngay borosu nag booy sa gémmiñ gi comme foosi douce xeeñ na trop yaa ngi may rey waay del soccu. waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime. I love you.